salaamaaleykum internet Gaston Production ñu leen nuyu di leen ziar kenn ku nekk di la jox loxo di jox sa wàccuwaay tey nag ñuy dalal benn champion bu mag le 3e tigre de Fass muy Gris Bordeaux ñu fas yéene sekk ak moom benn waxtaan bu gàtt rek incha allah Gris ñu ngi lay nuyu. ça va mon frère maa lay ziar. maa ngi delloo ziar. saa naka koor gi. waaw sant alhamdulilah. ñu ngi lay ziar lu bëri waaye. am contentement teew fii. jàkkaarloog Gaston Production. am contentement teew fii ci koor gi. ziar ñëpp di déwéneeku ñëpp di baal àq ñëpp. di baalu àq ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Gris tey ñu gis la nga ñëw kër Père Gaston ndogu si toog waxtaan ak am di jàmm yi lan moo waroon teewaay bi fii. initiative la rek xam nga gas moom à chaque fois lay innové. à chaque fois day def ay innovation. parce que koor xam nañ ni déplacé ci nit. c'est pas facile. mu def ko genre ndogu rek. nit ki ñëw saafonte wax jàllale ay message c'est très important. parce que tamit làmb moom. dañ ci war a di innover bari na. parce que tamit damay wax ni rek am na ay type de face to face yoo xam ne tey. war nañ ko gën a améliorer ci làmb parce que ça crée. dafay créer moins de bruit moins de problème. parce que tout récemment rek maa ngi gis la dernière fois face to face entre Balla Gaye ak Bombardier. ñu def ko benn soirée dansante. malgré que nag. promoteur yëpp amuñu ay moyens. xam nga mais à chaque fois di déplacer ay mbër. di ko def ci ay biir. combat. xam nga yooyu yëpp ça crée des problèmes. di def ay face to face. di woo mbër. dëkk ak dëkk di déplacé wu. parce que am na mbër yoo xam ne boo leen wooyee. quartier bi yëpp dañuy jóg. dëgg la te nag saa yu mbër jógee. am na ay mauvaise intention yoo xam ne tey la leen fay tax a jóg ñëw. safaan la. te ñooñu da nga leen jox occasion. lu mel ni nag làmb nag saxoo na nag promoteur bu tëgee combat bëgg a làmb ji am marketing bi am doole. bëgg làmb ji am jaay combat bi. mais war nañ gën a def góorgóorlu ci innovation yi. di gën a def changement. ci face to face yi. gën ko innover gën ko innover. bëri na ay du seulement. li ma gën a déplorer nag mooy biir combat. occasion bi ma njëkk a am ak membre CNG comme Beuré seen le président loolu la ma ne ko loolu. bokk na. ci liy xajamal. parce que tamit un combat ci biir combat. jaaduwul. ça crée des problèmes. xam nga. làmb ji ñuy wax ci ay guddee. des fois day guddee. yooyu dafay guddee. parce que ñaari mbër yu am ginnaaw nga am combat dugal leen ci biir ñu war a fes jàpp ko nekk. dina problème face to face war na nekk lu luxe yoo xam ne tey yu aare. beneen image waaw beneen image. gën ko valoriser. parce que làmb ji buñ ci gënul taxaw rek. mbër ay noble lañ. non si mais dama ne la mais bari na. te Gaston mi ma gis nii xam naa ne ci yooyu ci tànk yooyu la taxaw. ñu ngi ko ci encouragé di ko ci ñaanal jàmm. kon mën nañ xaar kon sa diggante ak Balla Gaye le 7 août ay face to face yoo xam ne ay face to face innovation yi la ñuy gis. non moo jaadu mais ñaari mbër nga war a def ñaari mbër nga war a loué mais nag il faut que ça soit un promoteur bu am ay moyens. donc nga war a jël benn yot. def ci ñaari mbër yi dem ba diggu géej. teg ko fa gaare fa toog ñu jàkkaarloo mais loolu leneen la beneen niveau la. laa la wax lu leer laa la wax. te mbër jot na mu am loolu. non mais loolu ça dépend ci promoteur bi mooy am vision rek. mu am encadre entourage bu baax. parce que fii moom façon face to face bi mais làmb dañ ko war a gën a valoriser. parce que valoriser làmb mooy valoriser suñu culture. valoriser làmb. mooy valoriser li ñu moom. làmb kenn duñu ko valoriser parce que ñoo ko moom. te nag bari na ay mal intentionné yoo xam ne tey ñu ngi ci biir. yoo xam ne tey di saltel. ñooñu il faut ñu bañ leen jox avantage yooyu. wala na yeneen bët. waaw te ñooñu ñoom du ñu yàkkamti du furumbul maa buuxante foo xam ne dañ xam nga. coow amu fa ñu dugal fa coow. voilà loolu la loolu il faut penser à ces gens là. waaw bu jógee foofu dañuy ñëw directement ci sa combat yow ak Balla Gaye 2. njëkkoon nañ fi am ñu jox Balla Gaye victoire ngay contexte victoire boobu ba léegi. Gris mi ngi ci loolu ba léegi wala. non mais loolu moom histoire ancienne la passé na. ñu ngi jëm ci combat le 7. le 7 août. te incha allahu rabi ñu ngi koy wàcc. suñuy am di jàmm ak suñuy xarit. ak suñuy supporters ak suñu ay nitu bopp. diñ ci ñaan yàlla ndam. gis nañ mu wax mu ni jeexaat. waaw Bombardier mu indi woon compte moom mu jëlee ko si Bombardier indi ko neen 2-0 dafa xew. waaw am problème bàyyi ba ñu yegg ci rek. nen moom la mu ne 1 de jamono ji. moom 1. waaw 2-0 moom loolu la jàppee 1. waaw. lan la jàppee 1 moom. seen première daje la. non loolu war koo jàppee 1 nag moom bu nekkee gaynde dëgg la. loolu war ko sax jàppee. parce que man wax dëgg yàlla làmb jooju li ci xew yëpp. Sénégal yëpp gis nañ ko. moom bëri na yàgg na bëri di daan ay mbër. mais wax dëgg yàlla moom. boobu conseillé ko.
boobu da ngeen ko cons. waaw mais xam nga kan moo ko cons maa ko cons. maa na ko dama lay cons par force. waaw ngeen cons ko 30 minutes di nga ko bëree de. sa premier moo yow la njëkk a bëree 30 minutes. cons non nee naa la man bu may bëreeg Balla. maa koy imposer li may bëree. dégguma la de. Balla bu may bëreeg moom. yaa ko imposer li ma bëgg a bëreeg moom laay bëreeg moom. moom du la imposer yow yaa ko imposer. foo teg loolu gi. non parce que xam ko rek. su ma neexee bëreeg moom 30 minutes su ma neexee bëreeg moom 1 minute su ma neexee bëreeg moom 2 minutes. mooy bëreeg moom man li ma neex li ma bëgg lay bëreeg man. mais lii est-ce que Balla bu si tonn non Balla di des tonn parce que lii man ma jaaxal na li nga wax nii. non non loolu 2 minutes 30 minutes. non loolu su ma neexee man combat boobu man maa na ko damay cons damay bëreeg yow bëri bu yàgg. waaw te ba bëreeg naa mu bëri bu yàgg. mais bii loolu na la def. non bàyyi ma denc ko. des 1 minute 2 minutes non des na waaye am yoo xam ne bàyyi ma denc ko rek. waaw kon jeex-jeexaal bi du daj doo wala dina daj. waaye yow jeex-jeexaal loolu waxu mbër rek bàyyi ba ñu jàkkaarloo bii paase. bii ko ñu gisoon tamit nga waate nga di bàq chef Tidiane bii waa bi ngeen dajewaatee du mel nu meloon. non dama ne non xam nga ñaari mbër yu bëri woon. yi nga xamante xam nga boobu xamuma woon xaw ma ko. seen premier jàkkaar. waaw xamante wuñu woon mais dañ xamante léegi. dafa am loo jàng si moom. non am lu bari sax am na lu bari lu ma xam jàng ci moom loo xam ne moom wax dëgg yàlla xam nga c'est gravé dans ma mémoire am na yoo xam ne moom. da ngay xaar arbitre siffle rek. non am na yoo xam ne moom dama ko garder sama main. chaque instant day ñëw si yow quoi. waaw. mais lan la naral waaj. loolu naral waaj. non maa ngi liggéey te am na si yoo xam ne moom incha allah bu làmb ji gën a jege rek. di ngeen xam fan laa toll di ngeen xam ne may wàcc. mais gis nañu Gris temps yi dafa laaxatu nekk si ko temps yi ñu gis benn vidéo Gris entraînement yi nekk Gris gars yi naan Gris fu mu ne Gris ngi si biir di laaxatu di entraîner. non man moom wax dëgg yàlla làmb ji moom ba mu taxawee ba léegi. am entraînement kenn du toog naan maa ngi entraîné. gars yi moom bu nekkee yaa ngi liggéey. buñ la gisee nañ xam ne yaa ngi liggéey. bu nekkee yaa ngi toog. buñ la xoolee parce que koo xam ne depuis ay vingtaine d'années gars yi lay suivre. si loo nekk dañ koy xam. man nag làmb moom sama métier la te du ma ko fooyee. nag dama bëri ay digne supporter. ñoo xam ne nag buñ duggee ci làmb man maa tax. ñoo xam ne bu ma bàyyee ñu bàyyi. ñoo xam ne su ma jugee ñu jóg. ñoo xam ne làmb kenn intéressé wu leen. xam ku leen intéressé. le Bordeaux. ñooñu nag moom dama signé ak ñoom pacte. mooy fekk maa ngi koy mën. di leen sentir dama ci def kaan yi. mais li nga signé loolu la Balla signé ak supporter yi bëri déggoo Ndiaye ba fi taxawee. déggoo la ma la wax. li ma lay wax nii. ma ne la man samay supporters. c'est pas des sœurs c'est des frères. man ñooñu dama signé ak ñoom pacte. ne fekk maa ngi leen di sentir. seen présence. saa yu làmb amee ma def ci kaan yi. te ñooñu chaque jour maa leen di sentir. kaani gu moo xool kaani pàccal. non. bii damay indi bu bees tax Gris nuulu. Gris Bordeaux bu bees parce que dama gëj a bëre. waaw nam nañ la je me suis resté pendant. surtout tous bi. non gars yi dañ gëj a gis yu bees te yu bees yi. te ba pare nag Fass Gueule Tapée Colobane Médina. te bii Fass Ndakaaru yi ñëw. waaw gis nga xam nga Fass moo doon ñëw. bii Fass Ndakaaru mooy ñëw Kati Diop bay ñëw. xam nga Fass day ñëw. Cëriñ day ñëw Sànq ba day ñëw. xam nga te bële te bii mënuñoo mooy toog ci banc bi buñ ne mënuñoo mooy Kati Diop xam nga maanaam yu bees. bii Fass ay ñëw Fass Ndakaaru mooy ñëw. beneen Fass la ñuy gis Fass bu bees bu judduwaat. voilà Ndakaaru. par exemple sama boy. mais loolu ba waaj dina ko attan. non dama doon moo tax am na yoo xam ne yaa ma ciy dugal te du ma génn yenn bagages yi te xam nga bàyyi ma nëbb ba ci kanam di nee naa yu bees tàq man je me prépare pas simplement pour Balla Gaye. je me prépare pour le reste de ma carrière. mais qu'est-ce que ça fait nga doon président des lutteurs te pare di bëri seen biir. mais loolu moom xam nga beneen casquette la. parce que nag wax dëgg yàlla ténor yëpp dañuy collaborer ci association bi. parce que tamit am na loo xam ne ñoo ko seq ñoo ko moom. xam nga ñoo ko seq ñoo ko moom. bu ñu ko waree jóg dox ko. il faut que kenn rek du jóg ñu foog ñu jógaloo ñu ñëpp. waaye nag bu kàmm combat amee ku ci nekk da ngay nekk sa coin. honoré sa bés. te du tere bu jeexee jeex na. ay adversaire lañ ci benn tàkkusaan. mais bu jeexee nag jeex na. kon tey ñi ngi xaar comme gars yi nee nañ léegi combat yi du am promotion mbëri si boppam nañuy làqatu léegi combat bi Gris mun nañ si xaar promotion bu doy diggante Gris Balla. non mais làmb Balla Gris. mënul yam ak yeneen combat yi. combat Balla Gris parce que c'est des deux lutteurs yoo xam ne tey c'est des lutteurs offensifs. ay mbër lañ yoo xam ne bés dañ koy jox ak xam. ñu dem ci làmb di Balla mosul dem ci làmb di réer koog def ay façon Gris c'est la même chose. ay
ay adversaire lañ ay mbër lañ yoo xam ne tey duñu ay mbër yu tappale ci làmba wala ñuy suñu feccee mu neex bu ñu bëree mu neex ñooñu tey seen combat amul sax nga ci sikki sàkk jaay na boppam non dañ ciy pàccal li ngom dañ ciy def kaani Dakar jàmb yëpp non Gris Bordeaux Balla Gaye barki Khalifa Malick jaay na boppam waaw comme ay parce que ay mbër lañ yoo xam ne tey dañuy honoré bés bu ñu ñëwee dañuy def li ñu bëree kon nag loolu moom amul dañuy ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm rek xam nga yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm rek te ñu fekkee ko te tal ko di ci ñaan réussite xam nga di ci def appellation rek ci sama supporter nekk ci diaspora Toumani am benn waaj écrit face yow rek lay bëggee Toumani seen làmb waaw Toumani war nga xam Ardo Sow non boobu ancien la kooku na dafa xam làmb nag waaw xam nga ñooñu ay ancien lañ ñooñu ba ñu ngi leen di nuyu de passage parce que làmb nag boo xoolee nag diaspora bi dañ koy dund boo xoolee gars yi dañuy def ay live gars yi dañuy dund làmb combat yi lay taxawee ba waaw dégg lu ma la moo tax man la gars yi nag moo tax ñu ngi jaajëfal gars yi nga xam ne internet yi nga xam dañ nekk ci live bi muy Toumani Mbaye Toldo def làmb diaspora xam nga Serigne Ndour mais parce que ñooñu bien avant que ñuy tukki dañ doon enjoy làmb ñooñu làmb mënoo leen def lenn lu feexal seen xol lu làmb làmb la ñuy dund malgré que fa nekk sori na mais seen xel ak seen xol ak seen lépp làmb mënoo la wax ci ñoom lenn lu neexal seen xol lu làmb ñun nag dañu war a am benn partition bu ñuy jouer ak ñoom am def ay collaboration ak ñoom di saafante ak ñoom di leen impliqué parce que ñooñu tamit ñoo jël làmb diaspora bi di ko wasaare xam nga moo tax nag dafay jaadu parfois ñuy monter ay combat à l'étranger ay Italie maa ngi gis kii di ko bébé Modou Lo di ko innover ñooñu tey c'est des gosses à ñooñu demuñu tukki rek fàtte làmb xam nga moo tax ñooñu tamit dañ leen di war a encourager di leen jàppale làmb il faut ñu muy jéggaane il faut ñu koy jël di ko yóbbu di ko yóbbu ci bitim réew wane beneen kanam te ñooñu tamit mën nañ bu leen ci jàppalee rek mën na réussir loolu moom c'est très important. Est-ce que tey association mbër yi ñu ngi si sant yeneen ténor yi gars yi ñu ngi si participer. non gars yëpp franchement man moom wax dëgg yàlla man moom depuis man nekk ci tête bi ba léegi. maa ngi sentir ténor yi ñu may épauler. parce que tamit président yi fi nekkoon yëpp amuñu woon chance boobu. xam nga amuñu woon chance boobu te tamit il faut que tamit boo nekkee ci bopp dara. il faut que tamit sa nawle yi. ñi nga xam ne tey tamit seen profil. tamit wax dëgg yàlla munoo wax làmb te doon tudd. foog ñu nekk sa wet. pour épauler la. te nag loolu ma wax dëgg yàlla maa ngi la ci remercier ñoom ñëpp. ñoom ñëpp. bàyyiwuma ci kenn franchement parle su ma jógee. ndax le bien-être des lutteurs. wala njëriñu làmb. non ñu ngi sama wet. loolu nag wax dëgg yàlla nag maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm di leen ñaanal jàmm di sàkku ñëpp. naan di wax ni daal bon Ramadan. incha allah kon jaay bon Ramadan ñu bàyyi la nga tàggoo bokk internet yi lay seet. waaw mais comme maa ngi nuyu internet yi nekk ci diaspora bi yëpp. gars yi def live yëpp ci làmb ji maa ngi leen di béggee. di leen ñaan jàpp surtout Mbaye Toldo. Toumani ak Dev lamb Serigne Ndour lamb diaspora abo 5-5 mais gars yi seen live yi da ngay réew a sonn non. ak Fadam tout Fadam non mais lamb diaspora non mais gars yi nag wax dëgg yàlla. bismillah macha allah. non mais lamb daal may lamb. lamb daal buñ ko kenn yàqal. waaw kenn du ko yàq. waaw nañ yokk xar mi karaw. xam nga jox booy yooyu possibilité. bu ñu organiser ay lamb. parce que booy nekk à l'étranger. dañuy jàpp ci promotion combat yi. am na combat yu bëri buy taxaw foofu lay taxawee. te booy yoo xam ne koo ci gis muy exprimer mu ci lamb da nga xam ne kii ku xam lamb la. xam nga. bébé Modou Lo mi ngi def ay innovation yu am solo. mënoon na mbër la woon rek dem na toog. mais dañuy dem foofu di tëgg làmb di fay ay di créer emploi. loolu nag c'est à encourager. ñu ngi ko ciy jaajëfal lu bari. di ko ci ñaanal jàmm ay moromam ñu mel ni moom. di baal ñëpp àq. di baaloo ñëpp àq. di wax ni association nationale des lutteurs. Dekkil làmb. nga leen di baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm. di jël nuyoo bi teg ko ci loxo. wala wuraba boole ko ak Akon Fragier picc ramatu ñu dajaleel ma ko yëpp wasaareel ma ko ci biir Dekkil làmb di leen jaajëfal ñàkk nag jiite ay mbër dafa metti jiite moo metti waaw surtout nag ay mbër xam nga parce que tamit yaa ma gën a xam parce que ñu ñëpp bokkuñu fu ñu dëkk bokkuñu fu ñu yaroo bokkuñu ay écurie dafa metti waaye nag
wax dëgg yàlla moo tax occasion yi nga am rek di leen baalu ak ñoom ñëpp. di leen baal ak te di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm. ci weeru koor gi. siyaar ñëpp jërëjëf. waaw kon mbokk yi mi ngi noonu Gris Bordeaux la woon troisième tigre de Fass ñu dalaloo ko fii si Gaston Production dañu waxtaanee waxtaan la am ñu leen jaajëfal waa diaspora bi ñuy suivre yëpp. tumaani ñu ngi koy béggee bu baax ñoom Serigne Diour gars yi Dev lamb diaspora Mbay Toldo ñu ngi leen di béggee di leen jox rendez-vous demee incha allah ak beneen champion di nuyu naar bu baax mu nekkoon si ginnaaw caméra bi